salaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali ni yéen ngi seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube ki leen koy defal comme d'habitude comme ni ngeen ko xamee di Pape Mor Lo vidéo tey bi nag ñoo ngi waroon ñëw ci li nga xam ne comme ni ma leen ko waxee passé muy Facebook naka ngay utiliser publicité Facebook pour am 1000 abonnés wala logiciel Camtasia nan ngeen koy defee montage yooyu lañ bëggoon commencer ci def vidéo mais comme dafa xaw a tardé tuuti ñu diggante bi am idée buñ ci am ñu ne nañ leen ko wax muy commencé def li nga xam ne mooy vidéo du jour parce que boo seetee vidéo du jour tax ñu bëgg a def mooy dafa am ñu bëri ñu ñuy interpellé ci commentaire yi wala ci WhatsApp bi ci ay détails yu ñuy gis ci YouTube te duñ ko xam des fois diñ ci laaj ay questions ñu leen ko expliquer ci WhatsApp bi mais comme ñu jàpp ni comme am na ñoo xam ne loolu gis nañ ko ay détails la mais gis nañ ko seetlu ko ba bëgg ko xam te xamuñu lan la kon am na ñeneen ñu ko gis ñoo xam ne peut-être posé wuñ question mais buñ sañoon tam xam ko ñu décidé def léegi li nga xam ne mooy vidéo rubrique bu tudd vidéo du jour maanaam vidéo bis bi chaque jour de vidéo du jour pour mu leeral benn point boo xamante ni ci YouTube la nekk te peut-être ñu bëri duñ ko posé question te buñ sañoon xam ko parce que comme kenn bu ko xasee bu laajee dara rek kon am na ñenn ñoo xam tamit même situation lañ nekk mais xam ñëpp yemuñu am na ñoo xam ne moom bu ñu gisee luñ xamul dañuy laaj am ñoo xam nag des fois dañuy xam xaw a réticent dañuy wax yu bëri dañ koy xaw a kii def négliger léegi ñu def ci bëgg si def ay vidéo yoo xam dañ ko tuddee vidéo du jour léegi di leeral point yooyu exemple ma leen si jox mooy par exemple nga bëgg a voyager mu leeral li nga absenté fekk yaa ngi doon dugal sa YouTube chaque jour vidéo chaque jour nga def benn vidéo dugal ko wala chaque ñaari fan wala chaque semaine nga def benn vidéo nga war a absenté un mois nga am jaaxle tuuti sa canal bi sa gars yi dinañ toog jour bëri luñ gis say vidéo nan ngay def ba nga voyager ba pare mu mel ni yaa ngi fi vidéo yooyu rythme bi ñu doon dugg ñu continuer di ko dugg loolu dinañ la wax exemple ci rubrique yi vidéo du jour yi astuce yi nan lañ koy defee toujours jox la benn astuce bu ndaw benn mbóot bu ndaw daal ñu wax la ko pour si YouTube pour nga xam nan lañ koy defee leeral la ko voilà. wala bind yu bële yooyu par exemple yu bële comme noonu la ma ko waaj a posé woon bind yu bële yi nga xam dafa nekk ci suuf vidéo bi en général boo xam diggante titre ak vidéo des fois nga si bind yu bële yi am dièse loolu ñu bëri dañ xam nañ ko mais am na ñoom xamuñu ko. dañ def ay vidéo wax leen lan la tamit exemple daal ko loolu la comme yu sew suwaan yooyu nekk ci YouTube ñu leen di wax nan lañ koy defee wala première li nga xam ni des fois nga vidéo wax da nga koy lancé mu affiché wu ñëpp gis ko gis ne vidéo bi day daw mais ñu gis ni nee na leen vidéo bi des na 2 heures temps wala 3 heures temps wala des na un jour wala des na une semaine wala suba ci 5 heures lay def wala ci kii loolu nan lañ koy defee yooyu la ñuy topp benn par benn chaque jour daal dinañ am benn astuce wala benn truc wala benn conseil wala benn loo xam daal am na relation ak YouTube day gën a defar seen canal chaque jour dina am lenn luy avancé loo canal bi loo xam ni te lu gàtt lay nekk benn point bu précis lay nekk ñu wax leen lan la nan ngeen koy defee ak lan lay jariñ chaque jour ñu ñëw ci benn point bu précis rek leeral leen ko loolu jotewul ak cours yi nga xam ne dañ koy def moom nga xam ne ay cours la normal ci YouTube yooyu moom day continuer yooyu bi siy topp si biir ñëw nga xam ne ginnaaw suba incha allah dinañ ko dugal muy nan soo bëggee am 1000 abonnés ci YouTube nan ngay def ba am 1000 abonnés ci jaare ko Facebook 1000 abonnés YouTube yi nan nga koy am jaare ko ci fay publicité Facebook loolu vidéo bii di ñëw dañ leen defal benn vidéo boo xam ne kii ginnaaw suba dañ leen defal benn vidéo boo xam ne de A à Z dina leer seen bopp léegi nan ngeen utiliser pub Facebook pour mën a atteindre seen 1000 abonnés léegi nag vidéo bi ñëw ginnaaw suba nga xamante ni dañuy ñëw ci li nga xam ni mooy publicité Facebook nan nga koy utiliser pour am 1000 abonnés li ñu leen doon wax si ginnaaw ci vidéo ba lay passé ne la ñu ngi ciy xalaat pour ñi nga xamante ni bëgg nañ am 1000 abonnés te bëgguñ si defante publicité bëgguñ def yooyu mais communauté dañoo war a lu jëriñ parce que boo leen seetee ma leen si sax profité di leen si gërëm di leen si encouragé ni suñu communauté bi ñun ñëpp buñ ñu boolee muy Galsen Tube léegi mën nañ 400 membres 400 membres lañ waaw 400 yi peut-être mu tegal mais 400 membres mën nañ 400 membres démb. léegi 400 membres xam nga 400 personnes fu ñu dajee nekk benn communauté bokk objectif bokk bëgg-bëgg waruñu rek maanaam comme kenn di dugal vidéo rek ñu si la si seetaan non war na am entraide buy am suñu biir dimbalante buy am suñu biir parce que yéen ci seen biir sax dina am ñoo xam ni dina am kenn ku seen lu mu rawee moroom ci YouTube loolu tam di ci dimbalante waa du ba day gën a dëgëral communauté YouTube bi moo tax décidé naa def benn communauté boo xam dinaa ko créé muy communauté Galsen Tube noonu la koy tuddee communauté Galsen Tube nga xam ne ñi bokk nekk membre pour nga nekk ci membre ci communauté boobu il faut mu nekk da nga abonné ci canal Galsen Tube ñooñu kase ñoo abonné canal Galsen Tube yi kase ñoo ci mën nekk membre ci communauté bi parce que loolu lu ma ci jublu képp koo xam ne da nga bokk ci nekk abonné ci Galsen Tube
nekk en même temps membre ci communauté Galsen Tube 1000 abonnés yi nga mën ko am facilement waaw. léegi nag détails yi ci aajo yëpp ak ni muy demee nan ngay def ba bokk ci boo ci bokkee nan ngay utiliser communauté bi pour mën a am 1000 abonnés yëpp dinaa si benn vidéo spéciale boo xam ne loolu kese laa ñëw leeral leen ko incha allah rabbi mais ci di lance bu fekkee defar naa ko pare daal te dina pare yaakaar naa balaa ginnaaw suba su ma koy lancé en même temps vidéo YouTube bi ma leen di wax pour am 1000 abonnés Facebook dinaa leen waxaale pare na wala parewul ak fu mu toll. bu ko defee après bu ma leen ko xew pare si ginnaaw suba sax ma def ci vidéo boo xamante ni moom kese lay nekk ma leeral leen communauté bi pour lan la objectif bi dëgg pour lan la nan nga koy utiliser ñan ñoo ci mën nekk membre ñu mënul nekk membre comme ni ma la ko waxee il faut dama ko réserver pour abonné canal bi ñu abonné canal kese la. parce que ñeneen bu ñu ci duggee abonné ñu canal bi après effet bi impôt ci xu mais bu dee ñu abonné canal moom dafa leer ñoom ñëpp ñoo bokk objectif mooy dañoo bëgg a xam nu ñuy gagné xaalis ci YouTube te dañoo bëgg a gagné xaalis ci YouTube loolu moom leer na parce que canal bi ku ci abonné rek loolu moo tax nga abonné si. kon comme ñoom ñi bokk objectif nag ñoom bu ñu dajee fenn pour seen mbir yomb dafay yomb parce que rek dañoo bokk objectif ay nit ñu bokkul objectif fu ñu dajee coow dafay bëri mais ñu bokk objectif moom seen mbir en général day yomb. moo tax léegi daal moo bëgg créer loolu te 400 personnes fu ñu dajee nekk communauté war nañ jëriñante dara nag vraiment voilà loolu idée bi si ginnaaw sax loolu la pour 400 yi mën yàgg mu nekk 500 bu yàgg mu nekk 600 700 800 900 1000 1000 100 000 200 bu yàgg mu nekk 2000 3000 10 000 donc dina lay condamné incha allah rabbi te ñooñu nag war naa am fu ñuy dajee mën fa di weccante mën a jëriñante pour mën a avancer loolu idée bi dëgg loolu la. boo defee képp ku nekkati membre ci communauté Galsen Tube rek yow 1000 abonnés moom dootu nekk sa problème waaw. da ngay def say vidéo ko diviser pour di am vues yu bëri mën a monétiser mais 1000 abonnés moom taf nga am ko te nan ngay def ba am ko ci biir groupe bi dinaa la ko wax incha allah rabbi. kon maa ngi lay sant di la gërëm di la wax di la encourager ci parce que yéen a tax tam ñu am eggu 400 membres waaw parce que 400 membres tam eggu 1000 membres waaye jarul xeeb parce que nga ubbi canal YouTube nit ki ñëw xool canal bi seetaan sa vidéo yi neex ko mu abonné te joxoo ko dërëm dafa abonné gratuitement loolu tam minimum nga ne ko merci moo tax yéen ñu abonné si canal bi maa ngi leen di remercier di leen encourager ci vidéo yi ngeen di partager tamit ngeen di gën a partager vidéo yi ñeneen mën si di jot mën si di jëriñu parce que loolu mooy objectif bi pour loolu pour ñëpp jëriñu si xam nu ñu utiliser YouTube pour mën a monétiser pour mën a am xaalis pour seen temps yi ñuy perte ci jeux vidéo yi ak ci Facebook di défiler page Facebook suba nga am du jeex Facebook page bi du jeex nga koy défiler suba ngoon te du la indil dara au moins nga mën nekk dara ci internet bi loo xam ne daf lay indil dara weccat voilà parce que am na ñoo xam ne ay membres lañ ci communauté bi woo nañ ma te ci vidéo yi lañ seetaan paramétrer seen canal fekk amoon nañ sax am na ñoo sax amoon nañ abonné yu bëri romb nañ sa 4000 heures mais monétiser wu ñu parce que xamuñu ko woon vidéo yi lañ seetaan monétiser ba jot nañ seen ay paiement am na ñoo xam ne woo nañ ma ne man fayeeku naa dem naa retirer envoyé nañu message ñu ma retirer ko xam nga loolu fierté la te bu ngeen continuer di ngeen def comme ñooñu di retirer comme ñëpp incha allah rabbi kon maa ngi leen sant leen gërëm den jox daje première vidéo du jour bi nga xam ni suba lañ koy def te maa ngi koy def ci li nga xamante ni vidéo bu njëkk dama koy def ci li nga xamante ni mooy soo bëggee absenté te bëgg say vidéo continuer dugg nan nga koy defaree yaa nga bëgg absenté 1 mois te yaa ngi doon def chaque 2 jours nga dugal vidéo te da nga bëgg sa communauté continuer chaque 2 jours ñu gis vidéo yi ngay dugal naka ngay def bay dugal ay vidéo te doo fa nekk soo incha allah laay ñëw yéen wax leen astuce boobu jërë ngeen jëf ci seetaan bi wasalaam. ma lay demandé nag su fekkee nag abonné goo ci canal bi c'est très simple boo cliquer ci fii ci bouton bi G wi boo ci cliquer rek mu génn la bouton bi ngay abonné nga abonné su dee abonné nga ba pare nag cliquer vidéo bi nga seetaan ko mooy vidéo bi ñu mujjee dugal moom it ay mbir a ngi ci ay tips ak ay secret